bismillahi irrahmani irrahim ci turu Islamic Cultural Foundation of America ICFA, ci turu jàkka ji di masjidul muhajirina wal ansar, ci turu jullitu Staten Island yëpp ñu ngi woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ci programme bi nga xam ne ñu ngi koy amalaat mu jot di event bu mag ICFA Year End Dinner di dinner fundraiser ren muy am insha allahu on December 22nd 2018 le 22 décembre 2018 à 7h 7 p.m. suñu temu ren mooy Quran the light to the world, Al-Quran leeru àdduna. ñuy ñaan mbokk yëpp teel a ñëw te ànd ak seeni famille ak seeni xarit. adresse bi mooy 740 Delafield Avenue, Staten Island, New York 10310. ku ci am loo bëgg a xam lu gën a leer ñu ngi lay ñaan nga woon ci 347 596 2036 347 596 2036. ku ci bëgg a dimbale ñu ngi lay ñaan nga dem ci icfaonline.com wala paypal.me/icfa. hada wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. seen mbokk Mouhamed Muntaqa Sakho jërë ngeen jëf.